Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Mboolem murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen. Mboolem murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen. li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li ma gëlëm gëlëm du tee ma woote. amaana kuy nelaw nelaw lu ngir réer, waaye bu dee fi yeete dootul yandoor. bu leen di fàtte yàlla ak dogal ya, ak ate ya, ak sañ-sañ ya, ak mbugal ya. kàttan gu ànd ak coobareem ci lay jëf, loo gis mu xew mbindeef manul sañul lëf. dogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew, ngir kuñ gisul war naa lëkkoo ki sew-sew. te yàlla doo ko gis ba xam la muy def, loo xejja xejja buur ba làq lay yëf. ku gën a xejji gën a gis nattoom ya, ku jege pey ya gën a gis tiisam ya. te yàlla kat xarit ba lay musibal, ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy bal. la yàlla jox xarit ba ci maqaama, te mënu ko jëf nattu lañ koy xayma. te bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga muñ ya namba aw ca tànki mbër ya. lanabluwannakum li saabirina, ahasiba naasu li kaasibiina. moom lañ waxoon yonen ya ak labdaal ya, ak xutbu yaak waliyu yaak lawtaad ya. waxaala xutbul awliyaal mbakiyu, radiya anhu llahu walmakiyu. wa fil hadisi in ahabba llahu ubaydahu bin nukbati ibtalaahu. fa haysuma yastabiri tabaahu, wa haysuma biharta dastafaahu. ahlul bala laysa lahum mizaanu, wa laysa yansuru lahum diiwaanu. déglul ma wax la daloon yonen ya, ak saaba yaak waliyu yaak xejjam ya. soo xalamee mbir ya amoon ca baawoon, mbiram sëriñ gaawaan woyof ci baatin. seetal borom muñ kañu naa Ayyuba, sax yaaka daa xëccoo di wat nekkoo ba. te teewu ko sant di wax alhamdu, moo tax ba yàlla naa ko ni'mal abdu. seetal ma daani yàlla ma daanu cib teen, ñu boole ko ki gaynde yeew ko cig ceen. gaynde ya faf di mar yaram wa muy ree, ñu far ko jàngal saar ya rab yay waare. Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal, noon yaa ko jàpp xar jëmmam ja yaari gaal. muy bëgg a wax yàlla yabal jibrilu, ne ko bu ne dootu def marsulu. soo xalamee maam sunu Ibrahima, bam laata am xalilan ak xalima. noonam ya génne nañ ko muy bay feela, ba yàlla rendiloo ko Ismaila. ñu dellu taalal ko ba nak Namruza, def ko ca biir yàlla seral sulom sa. seetal ma yonen bañu naa Yaquba, silmaxana yat di palamtu neeba. dadaa si mboy rongañ gannaaw bu Yuusufa, sanko ba fum jekki saxoo yaa asafa. soo xalamee Yuusufa ak mbokkam ya, dellu xalam kasomba ak tuumaam ya. dootoo ragal kudul ilaaha naasi, doo yox yoxeeti ngir pexem xannaasi. natub julit day yokku ay maqaama, mbaa muy seppi ñaawteef bisub xiyaama. natoo di kerkeraani lawliyaayi, ku weddi laajal xayrul anbiyaayi. mës nañ ko génne mu dem ba najaraan, ñu di ko sànni doj te naa day njabaraan. noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine, bi izni rabbihi la dem Madina. fanaan na cim xuntu fanaan ci ay doj, ànd ak Ababakar lu nekk ñuy doj.
fab nañ ko tabbal ko ci biiru sharwaan jox nañ ko tooke teewu ko doy kéemaan keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak falaxin mocce ko xayru naasi bisab keroog la yàlla daane kéefër yëkkati lislaam loolu doy na tiitër duniyaa xanaa du moo di sijnul mu'mini wa jannatul kaafiri ñi ñaar duñu mane dogal bu am yàlla ko def te xam naa di ay diiw soo gërëmul gërëm naa seetal saxaaba ya gannaaw yonen ba wareefu ko wax ku xamul baatin ba am na ca mbir yoo xam ni làmmiñ du ko laal am na ca mbir yoo xam ni def na ko misaal fa wajabal imsaaku amma shajara waaye dana la fi musal file dara ndax ku xamul yaaram mu dolli kok waar ku man arab na seeti nuurul labsaar gannaaw rasulullahi ak siddiqu lañ rendi usmaan dellu jam faaruuxu rey nañ ko tuumal nañ ko jàpp marwaan masooke mbir ya déglu leen yéen gaawaan gaw nañu kër ga arbaina yawma wa tisatan lii doy na fecci worma kenn mës la gis nañ rey abdullahi dañ ko salab dog babba wóor na laahi yawmal jamal toj nañ bëtub càmmoy ba bis ba ca des ñu toj bëtub ndeyjoor ba muhammadum ababakar siddiqu rayin wa jar na waaju nekk yuuxu rey nañ ko wat ko sànni cib santaari taxan jafal ko boole kook ximaari aliyun haydara ma doon jàmbaar ja abul husayni wal hasan yaakaar ja bañam ya rey nañ ko ca réewam koofa ngir weddi yàlla gaaña rob ko foofa fa muy jullee fajar la ibnu maljam fab jaasi ñëw bettu ko daldi koy jam seetal husaynu yawma ashura lañu ko rey ca réewi karbala noon yaa nga yor bobba gannaaw bu deena làmmiñ wana sa ya'lamul lazina seetal hasan noonam ya dañ ko tooke mu daldi faatu soxna saa ko sooke ñoo tooke saadix dellu tooke baaxir ñoo tooke zeynul abidina tahir satub rasulullahi musa al kazimi gënee fu ko am ngor ci doomi haasimi taal nañu néegam ci kawam ca baghdad tëj nañ ko ayat baat ba mel ni ak waat yaquba doomi waajuñu naa daawuda kookaa rëyub nattu asal mooy waada fukki at ak juróom lam ci banna aw mburu lay reere te mus la génn seetal anas baayub limaamu maliki doomam xàll ngir mi tax nuy saaliki tëj nañ ko yat ci kasoom la faatoo mbër ma ko jullee wuutu foofa faatu xanaa xamoo xilaaju suufi yooy mbër dóor nañ ko waxtu tàkkusaan junni yar mu taxa weddi gaaña far ko rendi sànni ca daj lata amoon nay njendi xanaa xamoo Jaafara doomi Yaxya tëj nañ ko far ko rendi jéng Yaxya na Muntasir def Mutawakkil baayam mësee fu ko gis ray ko donni gaayam kenn mës la gis nañ ray Abdul Qahiri ak Mutaqa ak Musta'in ak Nasiri dañ leena tër daaj kont mbooleem cër ya togg beteex sotti ca mbooleem gët ya Abbas borom daara ja woon ca Misra tëj nañ ko yat far ko ray fa Bisra borom jumaa ja woon ca Faakahaani tëj nañ ko far ko rendi toj Bunyaani xanaa xamoo Mansuuru Sayfuddiini moom lañu génne woon mu dem ba Siini seetal ma kañ dàqe ci réew yu soriya mu juge Misray daw ba Laskandariya ñu jot ko far ko jàpp tëj ko foofa te woowa waxtu moo defoon xalifa ndéem xulafa yay donay rasulu ñoom lañu def nii kenn warta wóolu soo xalamee sa zaliyon sahraani kalaame nañ leen nattu leen sahraani soo xalamee wuróom ya nanti ngir ya doo gis ku daj lañu dajoon ca buur ya Ahmadu Hanbalin maraw ca ngir ya ñanantu jéng lañ defoon ca yeel ya daanañ ko caw téeméeri yar subaak ngoon
te musla weddi yàlla musla mooy yoon wa yaqtimul qur'ana kulla yawmi maa qiyaamihi muddiima sawmi ci lii la sax ba mu'tasim xëy faatu buur ba ko tëj lu woon taxul mu yaatu ba mu'tasim faatoo ñu xëy fal waasif mu yeesalaat kasoom ba dóor ya far sax soo xalamee kasob abu xanifa atma abu jaafar defeeb xalifa kon doo xalaatal siidiyal muxtaari téeméeri yar la daa añee kareeri téeméeri rakka yuñ wubbee alhamdu la daa def ak naafila doora wirdu wa yaqtimul qur'ana kulla yawmi maa qiyaamihi muddiima sawmi ci lii la sax ba faatu wóor na Bagdaad fi yawmi jumaatin la war ci ak jaat soo xalamee fitnay imaamu maliki ngir waxi Haaruna Rashidil maliki kon nga ni ndax malik amul karaama te xam ne day ragal ëllëg malaama seetal mbirum amina ak maamuna te xam ne ñoo dogo geñok Haaruna da ko yalam ba xam ne gaaya deefa muray ko dal di xëy defup xalifa su ngeen gëmul li yéen muriiti gaawaan ngeen dal di yër téereb xayaatul xayawaan te xam ne tey budul ko nak farañse mbir ma amoon dana amaat ci saasi lañu defoon gaaya gëmoon yonen ba misaal ma war naa am ci gaayi Bamba waaye farañse not na góoru Sénégal ñii ñu fetal ñii ñu dugal ci seeni gaal ñii génn gàddaay far di dem ba faatu ñii joxe seen ngànnaay du tax ñu yaatu fab nañu sàmmoo di ca réewi soose yóbbu Gabon booleeg Biraama Siise taalal ko pour bañ daala kay bulanse def ko ca biir laa xawla bib farañse ñoo génne lam du julbe réewum ñooro ray makki doom ja jàll fuuta tooro ñoo dellu rey almaami abdul buukar ahmadu sheykhu jàpp abdul xaadar jàpp rakam almaami ali buukar yóbbu Gabon doom ja ñu wan ko puutar ñoo génne albureeki sàmba ci laaw fukuraas ya yéen penku ne leen ma waawaaw wuuri kajoor ya fi newoon ca baawan ñoo leen tuxal xëy taxawal Tiwaawan raatale doomi buur ya woon fa Saalum raatale siin gànnaar taxaw ne maalum sëriñ sa woon diggante waaloog njàmbur ñu jàpp leen kenn defatul ab jàmbur ay na sëriñ makka biraami xaadi ay na sëriñ makka biraami xaadi ñoo ko ni cas te moo rawoon kuy xaadi seetal matar numbe ma sancoon kokki ahmadu aminata ñoo ko sanki nan jéema dëddu àdduna ak bonam ga te nu xam ni waaju ayawal ayam ga duniya di tiisu gaay jëm ci yàlla te yaajana yi yéefar yi weddi yàlla ku weddi seetal ahmadul mbakiyu ku weddi seetal ahmadul mbakiyu bam laata doon ahmadul makiyu noon yaa ko génne néegi Mbàkke baari sandarma yaa nga naa ko ndar ngay jaari mu jaari ndar muy bëgga mel nik daaru ñu daldi koy jalax mu wey ndakaaru soo xalamee yaari guddi ndakaaru ba dégg wax jëmbar ma wax nga waaru isa sakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa subuta tarat ilal jihadi bil armai nafsi walakin zabanil mahi noon yaa ko génne foofa yóbbu galwa mu sax fa juróom yaari atam ci balwa dem na Konaakiri ba dem ma yon ba te mës la yox-yoxi ba del si Tuuba kasoog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi du tee Sëriñ Tuuba di way ci naasi mu ñëw ñu fab quartier ya booleek mbaaxaan ci kawi tuuma lépp def ay caaxaan ngal dooli Bamba du muuram kàccoor ngaaxi tukkal defu ko perngal mboccoor yen bañ yenoon xutbu ya ak labdaal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya dëngëñ di wey
te tawatul balaaya suuratul awaani laam ci laaya sëriñ si naa xis lañu bambaay kaamil mbër yépp suq lañu bambaay kaabal man sakka fi zalika fal yu jarribi waman yu jarrib ba abi taxarubi jaaraama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yonen ba jaaraama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yonen ba xandeer akub dërëm akub dinaaru ñooyam fi daam te du mayey day naaru Bamba komal moo di donay rasulu moo ñeme mooy kenn ku wecci mbooloo waxiila rubba rajulin kaalfi wa rubba alfin xiimatan kawfi muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaqa jaman wala daaya mugniya sëriñ bi cam soo ca xiyaas mu yees ko te moom palaas boo ko wutal mu fees ko sëriñ bi aslëf jiw desam la ñeddal Cheikh Anta moo tax noon ya fab ko randal ku donnu zahir war a jënd baatin zahir balaa mën a taxaw am baatin kuy rëbb day xiif ak mar sax baamu nangoo guddee mbaa du fetal luñ taamu jaaraama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yonen ba yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal sëriñ Tuuba niroowul ak kenn gëm yàlla gëm yonen ba am sëriñ ba moo tax nga gëm dogal ya attan yen ba gëmuk ndogal taxaw ndigal fukkuraasi nii la sëriñ bi def baraw farañse sa yen bu rëy bi diis na mboolem Sénégal te tawatoo kalaame woo ni'ma rijal far rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin haysu tafi sabran jamilan Mbàkke yaa wakkiilu yaa wóolu rabbal arshi maa la wóolu natt yu rëy booleek bëri jaloore ànd ak guddab tànk la mbëri yey loore yaa fi demoon Konaakiri ki Kongo fekki Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo yaa bëri ay ndam te bëri jaloore yaa dem ba rombu géej ga rombu tóore yaa aji umra dem Mina dem Arafa yaa dem Sofa dem Marwataak Musdalifa ziyaara fil madinatil munawwara mëneefu la gàkkal araam nga sawara Ahmadu Njaay mayoro Ibrahima yaa leen xamal maqaama Ibrahima rammu nga leen tàggoo nañu zunuba ziyaara nañ Tayba ziyaara Tuuba ajaale nga mbër wa mataale say doom dembaki Bamba Samba yàqoo sam kom fa papillon ba fa Rasulullahi yut ko Sëriñ Tuuba damul wallahi sellang lu ngaw ngàcc ci wàllu yàlla fees nga palaas santal te wóolu yàlla yow la farañse teg nattuy marabbu ngir xam ne mat nga xawsu mat nga xutbu yoonu murit sempi nga seenu raaya saw des la nuy giiroo ba am hidaaya sa mbuur la gaayay xeñtu fii ba gànnaar naka nga jub ñu tuddi Siidil Muxtaar yaa njëkkaaj Makka ci yoonu Bamba yaay santi yong ci yoonu Sayxu Bamba lu nekk yaa ko njëkkam ci soodaan yaa nuy musal dinu musal ci ay daan yaay ndimbalal réew mi ci at mu bekkoor yaa daa lebal baa doole yeeg ñi fi buur jirim yi ak miskin yi ak ñiy baayu ak muslukat yi waaju ñëw nga waayo amaana kuy ndokkuy wetax baaram ba te xam ne yaa sanal ndayam baayam ba mënee fu la suxlu ba far sa ndam yi mënee fu la gotti ba suul sa jëf yi yaa wara sant yàlla ak yonen ba ngir foo taxaw rango nga ne li Bamba takkal na la médaille baatin amul ku koy tekki kudul borom kun mbërëm Sëriñ Tuuba mënee fu ko daan ma ngay takki ndombu fa peeyi diiwaan Maamanta Njaay wàcc na jur na yaaram jur ilimaan gàlliwu leen ci maaram
yaaram du gam-gam loog sagan mbaa xaadam wallahi waaju nekk xam na maasam taxawlu naa lii doy na gaayu baax yi waaju ko dégg wara muñ balaa yi te wara muñ nattu yi ak bekkoor bi te wara tuub bon bon yi ak bàkkaar bi ilayhi tubtu tawbatan nasuha min kulli ma faaltuhu qabiha budu ko nak xalaati ñi prononcé dana fi way wu defal waa suusi aazana allahu min ash-shaytaani wa kulli xaasidin min al-jiiraani wa min tafasuqin wa min takabburi wa min tahawudin wa min tanashuri seytaane day mbër muy liggéey ruuxale tubaab di ab dagam diggan loo féewale xanaa yagoo ci alquraan la yàlla wax inna shayaatiina la yuuxuuna ilax naafiq yaa ngi daw diraam ngir jamono jàngal izaa laqul laziina aamanu bu ñu demee Tuuba niroog waa Tuuba te buñ demee ci réew mu mel ni Kooba waaye Sëriñ Tuuba mëneefu ko nax mëneefu ko njublan ku tawlu day tex tabaarakallaahu na def mbootam ya ci Ahmadul Maamunu ak rakam ya njam sañu na Ahmadu Faati Tuuri yal nañ ko tuuri mayu doy waa tuuri te Bamba boole nu jagoonu diiwaan te fab Sëriñ Gaawaan mu dellu gaawaan te yal na waa Tombouctou ki Ñoro jébbalu ak Ségou ki Fuuta Tooro te taal ba Bamba taale woon ci réew mi yal na ko Cheikh dekkali far ci réew mi te dem gi yal na dolli koy maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu muhammadin wa alihi wa sahbi wa kulli muntamin lahu fil hizbi wa radiyallahu anil khadimi ma'a talamizati bil maqdumi wa wahaballahu bihim li Musa àndak Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa wa wahaballahu bihim li Musa àndak Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa